ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool ah kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko. waaleykum suñu mbokk internetu Sénégal Buzz 221 ñoo leen nuyu di leen ziar bu baax a baax ki ñu toogal tey moom duñ ko présenté ñëpp xam nañ ko góor a Cambérène góor a Parcelles góor a Sénégal góor ñu nuyu la ñu bàyyi la nga nuyu ko. waaw bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin maa ngi sant yàlla di julli si bàyyi laay alayhi wa salaam di sant sama ñaari waajur xam nga di wax Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm di wax àdduna yàlla na fi yàlla def jàmm ñi ñaanal ñu tëdd si lal hôpital yàlla leen yàlla yëkkati ñi nekk caabi féete ginnaaw yàlla leen yàlla tijji ban nekkaat seen bopp boo bañ si delluwaat ku mel ni Lat Diop maa ngi koy ñaanal foofu mu ne yàlla ko fa yàlla génne sama mentor ni wax justice pour Lat Diop son excellence Diomaye ñu ngi lay ñaan xam nga di la woon la justice pour Lat Diop quoi parce que jot na xam nga di ñaanal àdduna di ñaanal Parcelles Cambérène Grand Médine xam nga Fadiar HLM Grand Médine di ñaanal jàmm xam nga waaw ñu ngi jëm ci benn bis bu am solo diggante Franc Eumeu Sène ñu nuyu le grand promoteur Mansour Ba PDG de Jàmbaar ak waa Parcelles bépp ak waa Jàmbaar production yëpp di ñaanal Franc ndam quoi. yéen tey saison bi naka nga gisee làmb bu mu tijjee ba fee saison naka nga gisee en tant que amateur. waaw sant yàlla rek comme ubbi na bay dem bay si cappaandaw bi sant yàlla la waaw parce que làmb moom lépp coow la làmb lépp seytaane la bu demee ba toll fii tey dañ siy sant yàlla di leen wan ne am na jéego yu làmb teg xam nga heure bi la ñu bari di jooy parce que promoteur yi nga xam bu jëlee seen xaalis investi heure bi jàppale leen waroon ko xool xam nga mooy loolu quoi parce que tamit booy def dara da ngay xool acteurs yi ba xam arrangé na leen waaw ñu ngi ñaan daal yàlla na jàmm am daal waaw. làmb dox na te saison ren naka nga gisee làmb gën a dox wala journée yi bari na. non ren moom journée yi bari na dëgg yàlla journée yi bari na espoir yu bari génn nañ si booy yu bari génn nañ si wax dëgg yàlla journée yi bari na. làmb heure bi muy tas yow dala déranger wala arrangé na heure bi muy tas. non man awma lu ma déranger ak lu ma kii parce que làmb man lenn laa si mooy Parcelles laa àndal goxu Parcelles Cambérène Grand Médine laa nekk di jàppale xam nga kenn fayu ma yaa ngi dégg kon heure bi nag pour mu jàppale ma loolu promoteur yi la yaa ngi dégg ak CNG parce que promoteur yi bi ñu defee heure boobu ñu bari doon génn di kaas boo xoolee promoteur yu bari ren ñu doon tëgg espoir yi tëggunu waaw dëgg la xam nga li ma la wax parce que ñu bari ne heure bi arrangé wu leen parce que bu dee 16 heures ba 19 heures am na ñoo xam ne daan wàcc ñëw làmb léegi nag du leen jàppale quoi kon nan leen si xool quoi ñoom dëgg yàlla mais est-ce que heure bi du arrangé amateur rek supporter wala agression ak non wàllu agression moom dafa war dañ ci làmb yëfu noobul la ay agression moom moo xam kon ñi agressé war na nekk nit ñu xool bu ñu demee ba ay millions di am yow mi nga xam ne soo agressé doo si am 100 000 dem ba yàq lool war nga xool sa bopp war nañ xoolaat suñu bopp yaraat suñu bopp defaraat suñu bopp ndax làmb du agression mën nga coow nii si làmb ci wax jaay sa mbër comme ñun niñ koy def mais ay jël alal jàmbur agression wala jëm si nit loolu du doo làmb ñi ngay def bokkunu si làmb bu dee ñooñ la ñuy xool ñu bokkul si làmb la ñuy xool ba yàq làmb moom day ñaaw xam nga man loolu laa si wax. Franc Eumeu Sène Franc yaa nga tëgg Eumeu Sène ne ko doo champion d'Afrique tëggu ko Franc Eumeu Sène mu ne du bëreeg moom. waatoon ne du bëreeg moom. waa Pikine ne du bëreeg moom. waaw Franc jël Ama daan ko Eumeu Sène mujjee jël combat bi naka nga gisee wax ne du ko jël après mujjee ko jël. waaw loolooy waxeet rek xam nga loolu moom garaawul quoi moo tax nit booy wax rek da nga xool looy wax suba lu jara sóor la comme ñoo waxoon du nu jël nañ no instant ay doonu jël ak ay tollootuñ foofu de le droit lan toll mais da nga foog ne wax waxee la est-ce que nekkul da leen doon wàcc ba pare doog leen jël waaw bu dee dañu wàcc am na
mais waaj loolu daa am waaj yow nga nekkoon fii caméra yi tiim la ngay wax doo jël diw doo nangam dëkkal nit fu mu dëkkul tey nga jël ah yooyu noonu waxu caaxaan yooyu noonu war a bàyyi làmb loo xam jaru ko quoi wax dëgg yàlla ma yenn wax yi bokkul si làmb ma yenn wax yi bokkul si làmb ku koy wax da nga war a xool sa bopp. naka nga gisee ñaari état de forme shooting bi génn na def nañ seen open press naka nga gisee. waaw loolu sax Franc mooy sa mbër moom nga xam mais naka gis nga Franc am na seen photo yi génn. waaw parce que xam nga tey ki ngay bëreel boo ko joxul cër wala boo nee baaxul boo ko daanee daanoo ko baax ama ama seen baax na état bi baax na lépp baax na naw na boppam xam nga kañ na boppam mooy sëtu Sambu Xayaan bi xam nga mu ngi day ak njaago bi na waaj rek lenn rek la ñuy bañ daan fi nit ba damm ko ñu naan wérul woon wala nangamul loolu lañ si bañ mais comme baax na rek waaw moom laa wax waaw ñi ko fi waxoon tamit gis nañ leen biñ daanoo dañ ni nangam ak nangam mais ñun ñu ngi sant yàlla nan bëre ku wér rek non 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 waxuma dafa bel dañuy bañ ñu daan leen ba damm leen ñu naan dañ blessé woon waaw boo gisee xale bu mag nga gis xale bu liggéey ba toll fii mag bu bëre 98 ba léegi nga mage nga 15 ans xaw ma 20 ans si làmb nga ñëw naan ko maa la bu doole loolu ñi koy déglu duñ la sax dégg loolu waxu caaxaan la loolu waxu caaxaan la loolu waxu caaxaan la non non loolu boo si loolu du question waay booy laaj may question yi nekk si làmb ji waay ay ëmm doole ëmm seen fan lay jaar ba ëpp Franc doole mais yéen xanaa yéen làmbu Gambie ngeen ne wala làmbu Mauritanie làmbu Sénégal ngeen taxaw naan Franc moo ëpp doole yow maa ngi dégg père Mass Mbargane kii ñu wax sànq ñu ni dafa ni Franc ëmm seen moo ko ëpp doole loolu kalaa ngeen ko xam parce que ay Duudu Saane lay kontaagal Duudu Saane lii Duudu Saane laa xam li ma la wax père Mass moo wax loolu ba dimanche lu ay waxoon nang si dellu déggoo may la ñàkk pexe weesuwul ñun leen góor manuma daan Pikine ku ñëw ñu duma daan la nga dem jëli indi waxu Reug Reug waxu mbapat yaa ngi dégg gis nga argument bëreeg ñuy am argument ak a neex amuñu argument te dañuy mer ñoom boo leen laalee rek ñu mer te ñoom lu leen di waxe xam nga li ma la wax ñàkk argument weesuwul nga taxaw sa moroomu rak comprendre nga war a bëreeg moom mu duma say rak duma leen daan leen nga war a bëreeg moom nga indi làmbu mbapatam di keree comprendre nga di indi Reug Reug bëreewul Reug Reug Caaroy la bokk ñu ne ko waa Pikine la non non waxu duma yooyu man duma sori si kooku ñoruma Franc moo ma ñor laaj ma si Franc dama lay wax ñàkk argument weesul nga indi loolu teg xam nga lan ngay indi combat Franc ku musul daanu muy 14 combat 14 victoire daan ay moromam daan ay naataangoom si làmb ñëw war a day ak mag bi ñu naan Eumeu Sène nga ñëw naan ay dan la daan kee dal daan 14 fois Franc musul daan te yàlla bu mu daanu comprendre nga te bu la 14 te bu la 3 14 fois ki ka daan yow fexeel daan si benn moo gën utal leen argument dañuy ut argument ngeen ñëw ngeen làmb ak ñun waa arrangé wu na leen so ñun loolu lépp ñu ngi koy wax nan bàyyi di diaboliser Franc day làmb Franc du jëlul avance su Eumeu Sène pour waxtaan jàkka ji damal nga xool ba xam yow ba jàkk nga dem si waxtaan làmb ku bëgg du waxtaan wala ku bëgg yedd nit da ngay dem si jàkka ji yaa ngi dégg ñun dañuy làmb si làmb lan ne làmb lépp coow la Franc mënu leen arranger argument parce que fu mu leen fekk duma leen daan na seen 7 mbër ko daan 7 mbërëm nag kuy sang sa wujj du 7 ñooñ mënuñu waxal Franc lu baax wala Franc dafa arrogant bëriwul làmb la yaa ngi dégg fekkuñu leen ngeen toog ñu dóor la wala ñu saaga leen dañ nekk ak yéen signaté lekk seen avance Mansour Ba dafa jël ay millions jox Eumeu Sène jël ay millions fay ko Franc bu dee négocier la nag Eumeu Sène na toog koñam ñu bañ ko fayati ñun dañu fay dañuy làmb lépp lu làmb laaj man dama koy def barki Seydina Mohamed lépp lu làmb laaj dama koy def damay làmb ji dama siy làmb coow lee commencé bari nag moo tax damay làmb de. waaw ñoom seen 100% ñoom indi nañ fi 200% Franc tas
ñun su leen gisaatee ñu booloo dañuy neex mais den folklore la ñuy bàyyi folklore non xam nga lan moo neex ànd bu dëggu ànd bu sincère ñun daan naturel ñun waa Parcelles ñun daan naturel suñu ànd yaa ngi dégg xam nga lan moo neex ñun bu dee am nañ coow déggoo góor a mbaxal génn wax déggoo El Hadj Diouf keneen génn wax jaxase wala nangam wala naan ay ñun kii coono ñun ay nante lan ñun Parcelles bu ñuy sàcc sax doonu yëg dañ civilisé sàcc Parcelles laa la wax boo ko gisee doo ko xàmmee parce que civilisé non dama lay ñun dañ civilisé ñun duñ wax ñu nuy vaar wax ju ñaaw ñu nuy vaar ñun duñ def loolu waaw non loolu waxu yàqkat la da nga dégg waa Parcelles kan moo fi tas non Papa Sow koroog moo doon wax ak Franc ni muy def si biir open press maa ngi dégg ñu ne Papa Sow ñëwul Papa Sow moo jiit France open press bi Papa Sow moo jiit France open press man maa ngi si open press gis nga nit bu amul argument boo koy bëreel ko amul argument day indi ay taqale bu dee tas ngeen bëgg mooy daan Parcelles da ngeen juum Franc mooy bëreeg yéen Gora Sock bëreewul ak yéen ñaanal leen Gora Sock jàmm moom Franc dana ànd si jàmm Gora Sock bëre barki Demba Jaay yàlla tekk nattu ñu ngi koy ñaanal yàlla na revenir aat mu ngi si boppam di lijjanti boppam nit da yenn saa day ne si boppam comprendre Modou Lo am na open press Franc yoo xam ne mosu ñëwul woon xam nga li ma la wax kon du loolu du argument yaa ngi dégg ñun dañuy làmb seen yooyu ngeen nekk noonu di wax boobu ba léegi ñun faalewuñu leen si loolu yéen la déstabiliser yéenay tas ñun duñ tas waaw ñun Franc rek day ànd moom kase bot saagam génn dem bëre ci ngeen ñëw bëre fii mooy yooyu ngeen def amul de. ku ne dégg na produit bii di kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi nag mooy dëgëral kër gi di neexal kër gi fexe kër gi am jàmm soxna si bëgg boroom kër gi bëri doole lool ah kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn gis ngeen bu ne waaye bii nii kenn mësu ko gis ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis produit bi 30 000 francs lay jar ma nga bàyyee ko Hong Kong kër gi boo ko bëggee am dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47 78 703 47 47 dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool soxna si yëg boppam bu baax a baax boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax jàmm ne ñooy ñam leen kër gi mais nag 30 000 lay jar de yombut de waaye nag est-ce que jaru ko lii la waa kër gi wax waa kër gee ma yónni woon ci yéen kër gi Hong Kong la bàyyee ko